bismillah barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennel Ahmadou seen mbokk soxna maam Jaara ñang ma Fatul Bichri maa dellusiwaat di ànd ak yéen seen émission yóbbalu safar bi ñu ngi leen ziar bu baax a baax nag yéen waa chaîne bi yëpp rek di leen ndokkeel bu baax ci bis bu sell bi nga xam ne moom lañ génn di màggalu Touba nekk bisu jullit yëpp nag rawatina taalibe yi mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp rek macha allah doon ko dundal nag mu jàll ci jàmm ñu ñaan suñu borom defal ñu ci ay ngëneel yu bari rek lépp luñ ci jaamu yàlla rek suñu borom nangul ñu ko fulul ñu ko tasaare ko ci mboolem jullit yàlla nañ ci dajeeg tamit ngërëmal Seexul Xaddim macha allah nekk bis boo xamante ni wax fa dëgg yàlla lépp luñ ci seenu woon rek am nañ ko ci wax dëgg yàlla gis nañ ci lu baree bari ay yokkute yu baree bari waaye nag ñu war cee fagaruwaat tamit waajal suñu bopp ci li nga xamante ni moom mooy année bi nga xam ne moom moo jëm déwén incha allah ndax comme que ñëw si woon nañ fii ci Touba ci bis bu sell bi Serigne Touba Xaadim Rasoul waxoon na ñu santale ko ci suñu borom képp koo xamante ni rek sama mbég sa mbég la bi ñu dikkee fii nag ci dëkk bi nag wax dëgg yàlla ñu defee ko ci anam bu sell nag ñu am ci yaakaar lool nag kon su ko defee rek jikko yi nga xam ne sàkku si woon nañ ko fi ak ngëneel yi ak tiyaaba yi ñu gis tamit suñu borom maye ñu ko noonu ndax maanaam rek mën naa ni jihaad la mu nekk loo xamante ni nag jikko lu ci baree bari ndax sëriñ bi bu ñu jàpp ne tamit daf ñoo bàyyi noonu rek ci li nga xamante ni moom mooy ci dëkk bi ndax am na fóot goo xamante ni nit ñu ko doon fóot di ñu setal ci li nga xamante ni mooy suñu bàkkaar di ñu dindil lu baree bari ba nga xamante ni suñuy dem rek mën naa ne képp ku dikkoon pour màggal rek di nga yóbbu laab gu set a set léegi nag laab googu nag ñu profitoo ci ba fas yéene jaamu yàlla yi nga xam ne moom lañ doon def ci màggal gi ñu fas yéene ko continuer di ko waajaat pour déwén incha allah moo xam jikko yi lépp loo xamante ni rek nekkoon na ci suñu mbébét boo xamante ni ñu ngi ko doon def ci màggal gi rek ñu ma fexewaat teguwaat ci yoon bi jéem a defaraat suñu bopp waajtaayaat suñu bopp ndax murit dafay waajal boppam rawatina ci li nga xamante ni moom mooy màggal moom daanaka boo génnee ci bis bu njëkk bi rek dangaa war a fàgguwaat première bis bi nga xam ne moo teguwaat ci màggal gi 18 bu jàllee rek dangaa war a jéem a préparer waat sa màggal pour jëmaat diwen ndax parce que màggal moom des koy waaj kon nag diggante waaj boobu nañ ci defar jikko yi sellal ko ci macha allah comme biñ setee ci Touba ba pare buñ demee fépp fuñ mën di jëm nañ ci laabee continuer ko noonu gën a góorgóorlu rek gën a kenn ku nekk rek nga fas ci sa yéene rek sëriñ bi mën na la cee dimbale bu baax a baax ngir jëm yàlla kon su ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo fi desoon di teral gan ñi di leen teeru tatagal leen ñooñu tamit ñu fas yéene tamit laabiir googu ñu amoon ak yaatu gi ñu am ñu indi ko ci seeni xel féexal seeni xol yaatal seeni xol comme ni ko jullit di defee nga xam ne chaque année rek bu dikkee dañuy gën a amaat lu ñu gën a mën a jommuwaat ci màggal gi yooyu te chaque jour rek ñu di ko jekku tamit mu jekkuñu kon yàlla ñu suñu borom doolee dimbali rek defal ci xéewal gën a yokku xéewal yi rek macha allah ba at mu dikk rek gën a taw feex sa morom te am nañ ci yaakaar baax a baax ndax liñ ci séntu woon lépp kawe na suñ jot kon yàlla nañu suñ borom nangul suñuy jaamu yàlla yépp rek kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax xam naa ñu ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf